Quincaillerie industrielle Dieng et frères moo leen di may Hadissoul yawmi fii ci Dahira Nourou bismillah Dareyni. barke borom tuba an abi hurayrata radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laysa salatun ashqala ala almunafiqina min salati alfajri wal isha'i walaw ya'lamuna ma fihima la atawhuma walaw habwan muttafaqun alayhi. Abu Hurayra yal na yàlla dolle ci moom ngërëm dolle ñu ko fayal bu baax wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa salaatun déet julli ashxala muy gën a diis alal munafiqina ci naafiq yi min salaatil fajri naka jullik fajar wala isha yi ak jullik gee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci julli yi nga xam ne moo gën a diis ci ñi nga xam ne ay naafiq lañ mooy jullik gee ak fajar. ay waxtu la yoo xam ne ñaari naafiq yi waxtu yooyu dafa diis ci ñoom lool. bu ñu waxee naafiq nag mooy ki nga xam ne donte day wuyoo ne ab jullit la. yaakaar naa defoon nañ ci waxtaan mi ngi ci YouTube bi Nourou Dareyni mooy ki nga xamante ne day mbubboo loo xam ne di wane loo xam ne gëmu ko, maanaam comme ni nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne ñoom dañuy gëm ci seenu làmmeñ waaye duñ gëm ci seen biir xol. maanaam seen ngëm ci seen làmmeñ la nekk ak ci li feeñ ci saayir la seen ngëm-ngëm yam, waaye seen pas-pas ci seen biir xol dafa waroo ak li ñuy wane ci biti. moo tax danañ julli danañ woor danañ def yëpp waaye gëmuñu ko. loolu mooy naafiq. bokk na ci nag ci julli yi nga xam ne dañuy wane ne ñoom ay jullit leen di julli waaye julli yi gën a diis ci ñoom nga xam ne ñoom léeg-léeg duñ ko def wala buñ koy def sax day diis ci ñoom mett ci ñoom lool. loolu mooy julli yi nga xamante ne si ni mooy ñaari julli yi nga xam ne mooy fajar ak gee. ñaari julli yooyu moom dafa doon julli yoo xam ne donte yëpp li ñuy def day diis ci ñoom ndax gëmuñu ko. moo tax buñ koy def duñ ko defee ak duñ ci am amour, duñ ko defee ak bëgg. mooy tax day metti ci ñoom du julli yëpp wala jaamu yàlla yëpp waaye maanaam julli gee ak fajar day doon julli yi nga xam ne bokk na ci gën a diis ci ñoom bu dee ci fànn bi nga xam ne mooy julli. mu ne nag kon walaw ya'lamuuna bu fekkente ni bu ñu xamoon ñoom walaw ya'lamuuna bu ñu xamoon ñoom naafiq yi maa la nga xam ne fii himma nekk na ci ñaari julli yooyu muy gee ak fajar. walaw ya'lamuuna maa fii himma buñ ko xamoon la atawhumma kon de ñoom daañu doon ñoo xam ne dañuy jug jëm ci di ko def ànd ci akuk farlu walaw habwan donte ne dañuy raam. buñ ko xamoon ñoom ñaari julli yooyu la nekk ci seen biir buñ ko xamoon la atawhuma ñoom kon de ñoom danañ la nekk ci biir ci ay njariñ ci ñaari julli yooyu ñoom bu fekkente woon ne xam nañ ko kon kat ñoom danañ dem ci jullikaay ya danañ góorgóorlu dem di julli ji wala danañ dem di julli wala kon danañ julli ñaari waxtu yooyu di ko saxal wala xabwan donte ne dañuy datngu, maanaam dañuy datngu di ko def wala dañuy raam di ko def. maanaam toll nañ ci coona wala ñu am tawat wala ñu am loo xam ne tënk na leen ci wér-gi-yaram sax mën naa nekk waaye danañ góorgóorlu ba taxawee ñaari julli yooyu ndax njariñ li ca nekk. kon jubluwaay gi mooy day wax ni ñaari julli yooyu li ci nekk ci yiw ci nit ki nga xam ne mi ngi koy taxawee su ko nit ki xamee donte ne day raam di ko def dana ko def ndax lan ndax njariñ yi nga xamante ne si ni daf koo làmboo. kon mbokk yi xadis la boo xam ne bu am solo la. danañu fàttali dañu jàngal lenn ci melaw naafiq yi ni muy mettee ci ñoom waaye itam ñun ñi nga xamante ne dañ ci ay jullit ndax naafiq moom du jullit. moo tax léeg-léeg dañuy wax ni julli kuy julli rek la ñuy jàppee jullit dëgg la ndax ñun loolu la suñu ñun foofu lañ mën a attewoo ñun doomu aadama yi waaye léeg-léeg nit a ngi julli di woor di génne asaka ci taxul mu nekk jullit ndax naafiq moom du dugg ci biiru jullit. jullit dafa am ay chartam, jullit dafa am ay melokaan yoo xam ne mooy yim war a melowoo. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag tudd ci ñaari julli yoo xam ne day diis lool ci ñoom ñaari duñ ko def duñ ko mën di matale muy julli gee ak julli fajar. moo tax moo xam ne laysa salaatul ashqala ala al munafiqina min salaatil fajri wal isha
bokk na ci julli yi nga xamante si ni moo gën a diis yoo xam ne amul geneen julli bu gën a diis ci naafeq yi muy julli fajar ak julli gee waaye nag ñoom bu ñu xamoon de lan la làmm ci biir wala ya'lamuna suñu xamoon la nga xam ne moo lëmu ci biir ci ay njariñ ak yu mel noona ci ñaari julli yooyu kon da ñoom la atawhum wala habwan danañ jóg di ko taxawee di ko def donte ne dañuy dangu di ko def wala ñuy raam di ko def kon lu am solo la kon nañ ci dégg ni loola lu am solo la mu jëmale ko ci ñooñu waaye itam jullit bu nekk war na ci xoolaat boppam kon di jéem a góorgóorlu bu fekkente ne yow ñaari julli yi nekk na julli yoo xam ne yu diis la ci yow góorgóorlul kon jéem a gën a góorgóorlu waat te xam ne am na feebar bu commencé nekk sa xol boo xam ne war ngaa xeex ak moom dindi ko nan nga koy xeexee nag ba nga xam ne boo jógee jëm ci julli doo tàyyeel doo def yooyu yëpp mooy lan mooy jéem di góorgóorlu ci wattandiku wax lu dul dëgg wattandiku jëw wattandiku itam lekk alali jàmbur riba wala yu mel noonu wattandiku itam di jëf-jëf di njaalo di mooy yàlla yooyu yëpp boo ko dee wattandiku mooy tax day dem ba mujj sa xol day leer bu demee ba sa xol leer nag mooy tax saa boo jëmee ci julli jaamu yàlla bu mu mën a doon da nga ciy sawar boo jógee da nga yàkkamti sax boo jullee waxtu bi da nga yàkkamti sax julli waxtu wee jot waca topp jot ba nga ñëw julli ko kon loolu lu am solo la di ay jukko yoo xam ne nit ñi war nañ ci gën a bàyyi xel te gën a fonkaat julli boo xoolee semaine bi yëpp daanaka julli rek laa jël di ci soññee ndax dafa doon loo xam ne day actualité saa su nekk day nekk actualité ñu ko war ko di soññ nit ñi ñuy gën a góorgóorlu ci di dox jëm ca ndax dafa am solo trop fonkeel gi ak warma jin ko war a joxe tamit dafa am solo trop kon nañ ci bàyyi xel ndax suñu borom bi subhanahu wa taala kat daf ko fonk lool ba pare nag farataal ko ci ñun kon yàlla nañu yàlla defal dégg yàlla nañu yàlla defal topp itam lépp luñ fi taataan suñu borom defal mu nekk ay ngëneel ak i njariñ yi mooy ñu jëfe ko lépp loo xamante ni tamit yonent mi ngi koy jàngale te mi ngi ñu koy jàngal te mu doon loo xamante ni si nekkagul ci ñun ci suñuy jukkoo yàlla nañ mokkal dars yooyu bi barakati Cheikhuna Cheikh Bamba Khadim Rasul fii lañ leen di tàggoo incha allah di leen jox daje incha allah ba suba ci waxtu ci beneen hadis in uridu ila al islaha ma staxtum wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah abonné leen ci YouTube Nourou Dareyni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne